Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar Zawiya Mam Maodo biir Ndakaar Zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam. Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV. di leen doon wax ndax weeru Tamxarit bii ci lañ doon génne asaka ci lañ gënoon a xam ci taarixu islam. léegi nag yàlla dafa waral ci jullit yi seen jëmm yi ak jaamu yàlla, waaye mu waral ko itam ci seen alal yi. loolu mooy asaka. kon nag gannaaw bu ñu sante yàlla bu tedd bi di li ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy mujj yonent yi. Isa dana ñëw, waaye Isa du nekk yonent bi day woote ci yoonu yonent bi ci sariya bi day woote. dina ñëw borom xam-xam ñi gëstu ci téere bi ñuy wax Zawiya bi sunu nit saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Isa moo ci mu jateem ci saxaaba yi. ñu ne ndax gisee naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bi mu reñaanee te fekk boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi dund mu dajeeg moom Isa te deexegu ba ci jamono jii. kon ci mujj jamono lay dem, waaye ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay woote. loolu téere bi ñu wax daal nekk si loo ko tere ne muy téere bi ñu wax ko yoon tasawuf daa ko teg. président yoon dafa day baax ñoom jublu képp dafa nekk këy daal. kon yàlla yàlla ko ci yonent bi ci wala ko ci mboolem yonent yi ni ki Isa ak yonent yàlla Muusa ak mboolem yonent yëpp. asaka dafay war ñi nga xamee ni ñii dañoo nekk ñu am alal ñu jël ko ci seen alal yi jox ko ñu ñàkk ñi. képp koo xamee ni kii rek sàcc yetale na ci moom asaka day wàcc moom. moo xam góor la wala jigéen la wala xale la wala mag la, kooku ko sàcc yetale ci moom asaka day wàcc moom. ñu ngi ko yoonal nag moom asaka tëral ko ni mu tëddee ci atam ñaareel ni yonent bi demee Madinatul Munawwara ca weeru Korite ci la yàlla wàcce aaya wane ne asaka nañ koy joxe. nee ñu daan nañ ko joxe li jiitu loolu, waaye niñ ko farataale ak niñ ko réglé ne noonu la war a génne ci alal ak kem ba mu war a am moom borom alal bi, loola ci boobu lañ ko organisé moom asaka. lii àtte bi mooy farata la ci bépp jëmm boo xamee ne sàcc ya daje nañ ci moom, kooku asaka day wàcc moom. tax na borom asaka ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nee na ci téeréem bu tedd bi xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha inna salawaati tasbiihun lahum. mu ne jëlal ci seen alal yi ñoom jullit yi ab dogit damay asaka ci nga leen di sellale ci nay. ndax fi joxe asaka te asaka war ko kooku kenn du ko tuddee di ko nay, xanaa mu gis jullit bu mu jënd kooka law. kooka nag moom day war ci alal ji itam ñu yëkkati ca dara jox ko. kon ñu ngi loolu ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na taxawal nañ diine ji ci juróomi pied ñu ko téye
bi ci njëkk mooy seede ne yàlla kenn la yónni ci yàlla Muhammad yàlla moo ko yónni ñaareel ba saxal julli juróom ci seeni waxtu ñoom mooy ak sart ya ñun ñëpp xam nañ ko boo ko ñetteel nag ci kon islam yooyu mooy asaka kon asaka ni noonu ay yu bari ñëw nañ ci alquran di ci wax du bokk ci aaya bu ñu tudd kon asaka bi ci noonu liy njariñ liy génne ci asaka buñ ko joxee mooy seetal bakkanu nit ki ci nay ndax xam ngeen alal moom dafa takk ci xol waaye pour joxe asaka kenn du la wax ni ne da ngaa nekk xëy itam seetal nañ ko ci loo xam ne dafa xëy moom day bëgg di dajale alal rek ndax xëy alal yi jàmbur yi loolu yëpp da koy seetal ci moom ñu génne asaka su ko defee nag ñu ciy dimbale ñu ñàkk yi ak di ci tëral ay projet yoo xam ne projet islam la yoo xam ne ni dafay jëriñ xeetu islam nit ñi nga xamee ne dañuy taxawu ñi nga xamee ne dañuy songu jullit yi ñu yëkkati ci alal jooju jox leen lu ñu jënde ngam naay al lu ñu dunde loolu itam asaka dana ko jëriñ kon asaka itam day wane ne alal ji waruñ koo dajale rek jox ko borom alal yi ñi riis ak commerce yi ak ñi am métier lépp ko ci xam ne denc nga alal daal bu sax ya dajee ci yow asaka daf lay war waaye yan xeet lañ koy génnee moom asaka ak tey liñ koy génnee mooy wurus ak xaalis ak mbay wurus ku ci am ñaar fukki dinaar yooyu boobu dinaar daf caa maanaam buñ xaajee dinaar bi ñeenti xaaj benn xaaj ba day war ci nit ki mu génnee ko asaka loolu nag buñ ko seetee ñu ne mooy 85 grammes ci wurus buñ ko peesee loolu li muy jar ci xaalis ci jëmm tey jii gëstu bi ci mujj a jot mooy 3,800 dana ko nekk dana nekk 3,825 dollars loolu lay jar kon ko am loolu ci alal denc ko ca banque ba asaka war na kon ñu ngi noonu loolu lañu jot ci commerçant yi nga xam ne ñooy jaay wurus ne loolu mooy juróom ñetti fukki ngaram yeeg juróom kon day waaye ci mbay itam la gën a yitteel mooy gerte ak dugub yooyu itam nag asaka da day waar su fekkee ne mbay mi daa ñor na su boobaa nañ génne asaka ja waxaat waxat ko yow ma xasaat yi wala yow ma xasaat yi ci jàng yi wuute kon asaka bi di noonu kii tere nag weddi na ne asaka moom warut ñu joxe ko kooku lan mooy àtte ba borom xam-xam yi nañu kooku nga xam ne dafa weddi ne dafa weddi ne asaka warut kooku ñu ne génn na ci diine ji kàttanul su fekkee nag daf koo weddi lànk ne duñ ko joxe kooku jullit yi dañ koo jël ci moom ci forcé bu dëgëree bopp nag xeex ak ñoom buñ ko joxee deretam mooy neen duñ ko jox dama fekk kon asaka boobu dafa war nit ki nga xam ne si dina Abu Bakar
dafa xeexoon ak ñee joxe azaka pour ñu génne saxaaba yi ku mel ni Seydina Omar ne ko ñeen di joxe azaka nga yel xeexal ñoom mu ne waaw buñ ma xañoon ab buur boo xam ne dañ ko daan jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa xeex ak ñoom ndax man maay xalifa loolu ma ko wax gëstu la comme wuutu daan def mu def ko kon ki nga xamee ne kii nag asaka daf koo war am na ay yëf yu tege ci moom asaka daf koo war te loola mooy lan day du nekk julit nekk bu nekkee julit day nekk gor ëllëg itam kooku la asaka war loolu mooy aji ci jëndi waaj am na ay charte yoo xam ne dafa aju ci alal ji te mooy borom alal ji moom ko moomee bu wér mu mat nisaab te mooy lim bi nga xamee nit ñi bu ko amee asaka war na ci moom mu am at ci moom ak itam aajoom yi nga xamee ne moo mënta ñàkk ci moom ci at mi su ko génnee ci asaka ji dana mat bu ko génnee ci alal ji dana mat su boobaa asaka war na ca waaye aajo yi nga xamee ne nag mënta ñàkk ci waa ji nga xam ne nag moom mooy lu demee ni ki dundam ak lu yaasam ci koomu kër loolu bu fekkee buñ ko génnee ci alal ji du matati nisaab su boobaa asaka warut ci kooku loolu la borom xam-xam yi wax kon dama ragal ne kon asaka boo noonu la su ko defee nag ñi ko war a jox mooy ñi ñàkk fuqara mooy ñi nga xam ne nii amuñu alal bi dundale seen njaboot wala ñu dunde ko ñooñu kenn sa génne jël yalwaan amuñu daal li borom xam-xam yi wax luy dunde ci ak yëpp ñooñu asaka dañ leen koy jox dañ koy jox itam miskin mooy koo xam ne kii nee ñu boo añee du reer wala bu añee te reer te bu ëllëgee doo am lu mu aña miskin moomu nag am na ñu koy wuutale faqiir ndax ñi tegtaloo ñu nekkoon ca gaal ga di liggéey ci gaal gi te moom gaal ga ñu ne ay miskin lañ ñu ne ñooñu kon amoon nañ gaal ga waaye léegi gis ni foofu mooy mën naa am la ñu am doy leen ñoom seen njaboot buñ ci lekkee tey bu subaa duñu kii duñ ca mën a lekk loolu kon mbokk yi ñu ngi noonu ñu bàyyee seen ci asaka comme ci wàllu nga génne ko kookole ci kooku islam yi ñu ko tabax a jàkka nag waaye dañ koy jox ñi nga xam ne dañoo ñàkkee ak projet islam yi asalaamaaleykum wa rahmatullah Assalamu alaikum. We'd like to first thank Al-Maktoum TV and Your TV, the two officials TV for the community, the Al Islamic Community Center. In the name of Allah subhanahu wa ta'ala, the most merciful, the most beneficent. Allah subhanahu wa ta'ala is the Almighty, the Creator, the Master of hearts, the United, the Sustainer of all worlds, the Rabbal Alamin, the Lord of the Lord, the Master of the universe. Allah subhanahu wa ta'ala sent His Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to guide us. And He is His servant and messenger, the last of the messengers, but the greatest of them all. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless him, bless his family, his companion, and the whole ummah of Islam and the whole world that He's praying. Today's football is about the importance of knowledge and the benefits of being knowledgeable, being a knowledgeable man or woman. Allah subhanahu wa ta'ala says
In Surah Al-Mujadila 9:11, Allah will exalt in degree those of you who believe and those who have been granted knowledge. The religion of Islam indeed encourages all people to seek and increase their knowledge, and it discourages and warns against ignorance. It regards striving to seek, learn, and teach knowledge as a means which leads to Jannah, which leads to paradise. In Surah Al-Taha, at the end of line 114, Allah subhanahu wa ta'ala says, "O my Lord, increase my knowledge." Indeed, Allah has never commanded us to pray for an increase in anything except increase in knowledge. Subhanahu wa ta'ala has never commanded us to pray for an increase in wealth, or in children, or in status, social status, or in position, in power, or anything else in this world. The only thing He has commanded us to pray for is an increase in knowledge. Now that we know that Allah subhanahu wa ta'ala loves when we pray to Him, He subhanahu wa ta'ala loves when we call out to Him, when we ask and pray that He grants us knowledge. He could have, of course, commanded us to pray for these other things as well, but subhanahu wa ta'ala did not. Rather, the only thing He has commanded us to do is pray for knowledge. This shows us that knowledge is really the one thing of this world that is worth seeking. Knowledge is the discerning proof of what is right and what is wrong. And it is the positive force that will help us overcome the trials of comforts as well as the trials of hardships. Indeed, one can take away your money, one can take away your resources, but nobody can take away your knowledge, because nobody can get into your brain and take that away. It is above everything. There are various Quranic verses that emphasize the importance of knowledge, and there are hundreds of prophetic traditions that encourage Muslims to acquire all type of knowledge from all corners of the world. Prophet Muhammad said, attainment of knowledge is a must for every single Muslim. He also says, acquire knowledge even if we have to go to China. But Imam Ahmad, people need knowledge more than they need food or drink, because they need food and drink 2 or 3 times a day. But knowledge, they need it all the time. And of course, when we talk about knowledge, here we do not need just any kind of knowledge. There are 2 of them, 2 kinds. The one that is what we call the religious knowledge, and the other one that is secular knowledge, or fardu. These 2 kinds of knowledge are very important for a human being. Secular for the day, day-to-day dwelling, and religious for a smooth life here on earth and in the hereafter. Subhanahu wa ta'ala is the first teacher and the absolute guide of your mind, of humanity. According to Al-Quran, the first teaching class for Adam started soon after his creation, and Prophet Adam alayhi salam, was told all the names of Allah. This knowledge was not even imparted to the angels. And if we are not motivated to serve Allah subhanahu wa ta'ala, even more after the knowledge that we was gained, then is there any benefit to such knowledge? So whoever seeks knowledge and helps others learn will get an accountable reward from Allah subhanahu wa ta'ala. Allah will grant him high ranks in this world and in the hereafter. Allah will exalt those who believe among you and those who have been granted knowledge to high rank. It is more important than any other factors, such as wealth and property.
No wonder knowledge is among the most important things which Allah subhanahu wa ta'ala directed Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to pray that he will be granted more of it. Passing along knowledge, meaning teaching it, is also a good deed that will get us rewards even after passing. Whoever leaves behind beneficial knowledge will get rewards as long as people are still getting benefits from his knowledge. Prophet Muhammad said, when a man dies, all his deeds come to an end except three things. An ongoing charity that you given while you were alive will continue to serve you. Beneficial knowledge that people are using to advance the cause of mankind. And a righteous son who prays for you. This hadith was reported by Elhadji. Islam today, more than ever, needs the two types of knowledge. It needs the religious knowledge and the secular knowledge. The secular knowledge is important, and alhamdulillah today, the internet plays a great significant role of the revival of that Islamic knowledge, that religious knowledge, in which we are witnessing today. Indeed, Muslim youth around the world, are provided with their access to authentic Islamic knowledge, through lectures, through books, through articles, through courses, even degrees in Islamic studies. You have that in all kinds of universities around the world. So we have, and even right now, with the COVID-19, there are masjid scholars and organizations that have given and taken this unique opportunity to get time and spend time to teach our children to attain that knowledge that gets in the close of Allah subhanahu wa ta'ala. The secular knowledge, which is the world thing, is important. So that's why we have to encourage our children to stay in school, to learn to stay. What is the most powerful country today in the world? The U.S., where we are in, our country. Why? Because they understood early the importance of education. They understood early the importance of getting knowledge. And all kinds of knowledge. They have research in the universities, in colleges, in schools. And students are able to learn, to make, so they make sure that the students, our children, learn in the school the type of knowledge that's going to benefit society. That knowledge is important. That's why Prophet Muhammad told us to go get knowledge even to China. At the time, the U.S. didn't exist the way it exists now. Our countries today are exposed because we can be imposed anything by the powerful northern countries. If they wanted to go and colonize us, they could. Why? Because they got the knowledge that they refuse also to share with us. Let's teach our children. And the sciences, these are the most important subject to direct our children to. We need to end up with the teaching of literary subjects like French or philosophy. They're important. But the most important kind of knowledge is the scientific knowledge, the medical knowledge. That is the type of knowledge that advances humans, that advances our children and society, so that now our countries, so that our religion, so that our people, so that everybody around the world can benefit from. That's the knowledge of build car, the build plane. You tell us, in which one of our countries we are able to build planes, or boats, or cars? None. If we wait for the countries to come and share that knowledge with us, we'll be lost. However, we can direct our children to learn, to grow up, and later on to transfer that technology to these countries. And this must be a goal for all of us to do, to attain. We must organize ourselves. We must organize our children and put them in that path. And it starts here. We are here in a mission. Alhamdulillah, we are in that way. We pray in masjids, we open in masjids, we open in cultural centers.
We just don't want to show ourselves as we are black, or we are white, or we are Arab, or we are Muslim. We want to advance the cause of humanity like every other country, every other people, group of people. And in order to do that, knowledge is the one that Allah subhanahu wa ta'ala has directed us to do a long time ago. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless us all. May Allah subhanahu wa ta'ala enlighten us, enlighten our children with knowledge. We have a fundraising. We know that we have a very hard time right now. Everybody is in very hard time, but alhamdulillah, things are getting better. And we had postponed back in January the fundraising that we wanted to do. And now we are doing it on September 14th. October 14th. October 14th. So we would like everybody to please start thinking about it. We ask for the community $300 per person. If you can 500, if you can 1,000 or 3,000 or 10,000, inshallah, alhamdulillah. You are not doing it for us, you are doing it for Allah subhanahu wa ta'ala. And you are doing it for these children that we have to put toward the acquisition of this knowledge. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله
أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي امتنع على العباد بأن يجعل في كل زمان فطرة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من الضل إلى الهدى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد عباد الله اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله سبحانه وتعالى عظم شأن العلماء العاملين من عباده فقال سبحانه وتعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال تعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وأن العالم ليفتخر له من في السماوات والأرض حتى الحيتان في الماء وفضل العالم على العباد كفضل القمر ليلة البدر على صائر الكواكب وأن العلماء ورثة الأنبياء وأن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما يورثوا العلم فمن اتخذ أخذ بعرض ظافر وقال تعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون عباد الله والعلم إنما يتحلى ويأخذ عن العلماء الخافقة قال صلى الله عليه وسلم وإن العلماء ورثة الأنبياء والعلماء يقومون مقام الأنبياء بتعليم العلم وتبليغه للناس فواجب على الناس أن يتعلموا منهم ويتقبلوا إرشاداتهم وتعليماتهم بارك الله لنا ولكم بالقرآن الكريم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عباد الله فواجب على كل مسلم لا يعذر أحد بتركه وهو تعلم ما يستقيم به دينه وأحكام العبادة يغفر الله لي ولكم ولصائر المسلمين الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان وتعريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تأكيد من تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيت لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشبيه أو همزة أو جسم أو إعراب بغير مكان واكتب منا على التمام والكمال والمؤكد من كل الأجحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تغابسنا يا مولانا وارزقنا قدر من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختمنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا النوم والغفلة والكسلان. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الجيران وبيض وجوهنا يوم البعث وآتِ رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكنها في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان وأهدنا جميع ما سألناك فيه في السر والإحسان وزدنا من فضلك الواسع من جودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارحمنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وأنذر يا أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قليلا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وآتنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بوسيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سلامة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل نطف رفعة وبكل كل سلام. اللهم صل بالعليم والبر وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالحاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدار ذنوبا وبالدار زكاة وبالراء رحمة وبالزاء سلفة وبالسين سلام وبالشين شفاء وبالسادس رزقا وبالضاد ديان وبالطاء طهارة وبالظاء ذران وبالعين علما وبالعين بناء وبالفاء بلاء وبالقاف قربا وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم
ومفلة من أينا وبنا بالذي قال وبالله يسرا وصلى على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. Zawiya Maam Maodo bee ca Ndar Zawiya Maam Maodo biir Ndakaar Zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam. yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.